kurel gi ëmb jàngalé kat yu jigéen UEF mbour 1 ñom nak de suñu ginnaw ci bëss bi nga xamné mom lañu jaglél jigéen ñi di 8 mars ci nonu nak madame Kakhadi Sow jité bureau genre bu UEF mbour 1 dal di né dikat ci bëss bi fête 8 mars bi neexna parce que famille ñëw nañu tay ñëwuñu fi rek pour fétch ak way dañ fi ñëw pour jàngat mais aussi jàngat li nga xamné mom lañu am ci aki en matière de droits humains mais aussi xol fan lañu tek suñu tank pour jema avancer té tay ñongi fi ñun toutes les femmes de l'IEF de Mbour 1 le réseau des femmes la SCOFI présidente SCOFI mo taxawon fi légui ci madame Sekandé Dapa Fay l'amicale des femmes enseignantes ñepp tay ño mobilisé wu pour ñu défendo lépp ensemble kon nak muy fierté et muy aussi lo xamné dañ koy rafetlu bëss 8 mars bi nak donna na occasion pour jigéenu jàngalé kat yi ngir ñu ëkëti jafé-jafé yi nga xamné ñu ngi koy jankontel jafé-jafé ya nga xamné société bi mu ngi koy xolé parce que li ñuy ñëk xol ci ñun rek moy ay jigéen lañu dañoo wara d'abord sey bala ñuy liggéey té tay adina tollu na fo xamné war nañu nangul ñu bolé sey bi ak liggéey bi waye tamit chef d'établissement ñu ngi ci gor-gorlu parce que nak nekul ne rek dañ leen fa tek rek ndax ay jigéen lañu dédét sen compétence mo tax ñu tek leen fa kon nak dañuy dem ba nga xamné goor ñi dañ leen di reconnaître compétence bob taxawayu jigéen ci yarum xalé yi doonut luñuy natablé ba taxna ngir jappalé jàngalé kat yu jigéen ñi monsieur Baba Thiam di inspecteur de l'éducation ak bu formation bu Mbour 1 dal dina leen ci fekk si sante yalla bu baax di gërëm bu baax liñu fekke bëss bi téw fi pour sargal jigéen jigéen bi nga xamantene ni moy sunu yaay moy sunu soxna moy sunu rak wala sunu mag Mbour 1 nak cette année c'est un peu exceptionnel parce que amna fi 3 ans ren je crois que c'est la première fois ñu organiser lu melni nit ñi dañ ko daan def sen école mais cette année dañu considérer que IEF mom moy la structure fêtière bu wara dajalé n'est-ce pas l'ensemble des femmes à travers les associations pour que ñu organiser ko donc sante yalla bu baax bi nga xamantene ni mobilisation biñ fi gis woné na effectivement que ñun jox nañ ko gëdd mais ñomit wax deug yalla jël nañ ko te jëmmal nañ ko buñu sukkandiko ci monsieur Thiam waré fu jigen ci yarup xalé yi don na lo xamné yenn say da koy gal encore ba taxna du mëna jot ci yenn poste de responsabilité yi système éducatif dafa sétlu né jigen ñi am responsabilité bari wul pas parce que dañ leen ko xagn mais jigen dafa am ay contraintes yo xamné goor amuko goor mën na dem fu ne ci Sénégal nek fa ñibbi ci fekk ci njabotam mais jigen bu sore njabot gi rek day xawa doy war parce que ñom ñoy yar ñom ñoñu wara nekkal ci kër ga par moment même si on dit pas que jigen dafa wara tok kër ga rek dé wayé nak ligéyam barabu ligéy kayam ak kërëm bu soré lol day indi ay dysfonctionnement ci famille bi motax ci mouvement national dafa am ay poste yo xamné dañ koy jaglen té en général du nek poste yo xamné ay poste yu metti la dañ koy jaglen jigen ñi pour que ñu mëna occuper ay postes de responsabilité lolou djégo yu mag la bo xamné système éducatif def nako donc ñu ngi ci sante bu baax et je crois que c'est juste un processus day continuer ñom nañ continuer gëm seen bop té xamné am nañ place bo xamantene ni am nañ ko fi té réservé nañ ko pour que ñu occuper ko tay heure bi war daf ma waron fekk ties té ministre moma convoqué parce que convocation ministre wax deug yalla mais ña fa nek comprendre nañ xam nañ ne li aussi ci sunu agenda la bok motax ma suspendre un peu pour ñew nek ak ñom fi mais buma paré fi normalement damay delu fofu ça montre effectivement que journée bi en tout cas ñor na mo baax baax message bi dal moy limay jox goor ñek jigen ñi yepp parce que bo ne jigen ñi rek da ngay singulariser mais message bi ñoko bok moy kenn ku ci ne fa nga nek na nga japp ne man limay def mom moy développer Sénégal nañu liggéey man liggéey la wax liggéey kaf lu bax la kaf ré bax na mais bokul ak tiaxan té man xawma tiaxan nak nañu liggéey tabax réw bëss bi ñu doon sargal jigen ñi nak dal di nañ koy amal ci namu waré ba tax na jigen ñi dal di ci kaas seen ak ak yelef
ngir ñu mëne leena jappalé ci jafé jafé yu ñuy jankontel ak nañuy def ngir mëna ag ci yenn poste yi.